salaamaaleykum wa rahmatullah kon yéen mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci suñ programme biñ tudde dénkaane sëriñ bi te lépp ñu koy sukkandikoo ci téere bi ñu wax almajmuhatu sughra te sëriñ Abdou Lahad Mbàkke dajale woon ko kon ñu ngi génn ci 14e partie di fukkeelu xaaj ak ñeent sëriñ bi doon ci wax njàngina alxuraan wi nga xam ne lu bari ngëneel la muy bis bu njëkk bi nga tàmbalee alif lam mim ba innama sabilu bu ñaareel bi innama sabilu ba walaatu jaadiloo bisub ñetteel bi walaatu jaadiloo ba minal jinnati wan naasi doon wax ne am na ngëneel lu màgg ak yool bu rëy doonte yeneen yi sax am nañ ngëneel lu rëy ak yool bu màgg ak wax yee ca nekk yépp kon tey war a nekk suñ fukkeelu xaaj ak juróom sëriñ bi di wax ci jataay boo xam da doon wax ci ay xalaat ak i wax ak i jëf bii ñuy dugg nag bari nay misaal lool waaye buñ ko teewloo rek lépp dana leer incha allah sëriñ bi ci jataay boobu da cee wax ne xolub murit bi xolub taalibe bi mi ngi mel ne donju suuf xolub murit bi mi ngi mel ne donju suuf xolub marit nag mi ngi mel ne aw doj kon xolub murit mi ngi mel ne aw donju suuf xolub marit ki nga xam ne du murit mi ngi mel ne aw xeer liñ naan xikma nag muy wax ju am njariñ mi ngi mel ne ab taw kon li mu wax mooy murit bi ab xolam mi ngi mel ne donju suuf ki nga xam ne ab marit la ab xolam mi ngi mel ne xeer liñ naan xikma mi ngi mel ne taw kon da nga gis ne taw bu wàccee ci donju suuf da cay jaar jàll muy xikma bu wàccee ci aw xeer nag muy xolub marit boobu du ci am benn njariñ sëriñ bi daal di waxaat ne xol mi ngi mel ne suuf xalaati doomu aadama mi ngi mel ne aw jiw mi ngi mel ne aw jiw waxi doomu aadama mi ngi mel ne gàncax jëfi doomu aadama mi ngi mel ne meññet kon ñu teewlu ko bu baax mi ngi nee na xol mi ngi mel ne suuf xalaat yi nga xam ne doomu aadama moom lay xalaat mi ngi mel ne aw jiw wax yi muy wax mi ngi mel ne gàncax jëf yi muy jëf mi ngi mel ne meññet léegi nag àjjana ak sawara ñi ngi mel ne ndab li nga xam ne boo góobee ba pare fa nga koy denc kon ñi ngi mel ne ndab li nga xam ne boo góobee ba pare ca nga koy denc kon ñu baamaat ko mu gën a leer kon xol bi mi ngi mel ne suuf léegi xalaat yi muy xalaat mi ngi mel ne jiwu wi nga xam ne moom ngay def ci suuf si wax yi muy wax mi ngi mel ne gàncax gi jóge ci suuf si jëf yi muy jëf mi ngi mel ne jiw wam jiwoon meññet ma cay jóge mooy jëf yi ak pepp yaa yu demee noonu léegi nag meññet moomu yépp bu paree fañ koy sotti mooy àjjana wala sawara sëriñ bi daal di wéy ne suuf soosu di xol bi ak jiwu woowu di xalaat yi saa su baaxee gàncax gi day baax muy wax yi meññeen ma tamit day baax muy jëf yi te bu boobaa ndab lañ koy yàq du leen lu dul àjjana daal di jàng aaya bi wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbihi dëkkuwaay bi nga xam ne dëkkuwaay bu teey la muy xol boobu gàncaxam muy wax yi day génn ci ndigalul boroom ci coobare boroomam léegi sëñ bi daa ci teg ne suuf soosu nag saa su yàqoo muy xol boobu bu yàqoo ak jiwu woowu di xalaat yi mi xalaat
bu yàqoo rek gàncax gi day yàqu mooy wax yami wax du baax. niki noonu tamit meññan ma tamit day yàqu mooy jëf yi muy jëf te boobaa ndab lañ koy yàq du lenn lu dul ndabul sawara. bi mu waxee loolu nag daal di jàng aay bi walladi xabusa laa yaxruju illa nakidan. kon dëkkuwaay ba nga xam ne nag dëkkuwaay bu bon la muy xol boobu la fay génne du nekk lu dul lu bon. sëriñ bi ne mbir mi noonu la demee kon yaakaar naa bu ñu ko teewloo bu baax danañ gën a xam misaal mi ak nuróole yim ciy nuróole. sëriñ bi daal di am beneen jataay boo xam ne ni dane al muridu man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay'un. mu ne ab murid daal mooy koo xam ne nii moomul dara te dara moomu ko. moomul dara te dara moomu ko yàlla rek moo koy moom te yàlla rek lay wut. daal di wax bayit wi ne takunu muridan summa fiika iradatun fa in lam turid shay'an fa anta muridu. yow yaa ngi ne ab murid nga ba pare am leneen looy bëgg lu dul ngërëmul yàlla lu dul sa borom kon loolu mënoo nekk murid. murid moom du bëgg dara lu dul yàlla du moom dara lu dul yàlla dara du ko moom ku dul yàlla. sëriñ bi daal di waxaat beneen jataay boo xam ne ni da doon wax diggante bëccëg ak guddi. mu ne annahaaru soofin laa tukaddirhu bil asaam wallaylu tawilun laa tuqassirhu bil manaam. bëccëg lu set wicc la kon rikk bu ko taqal di ko nëxal ci ay bàkkaar. fexeel ba bëccëg ba buy jeex jëf yu baax rek lay doon. guddi nag lu gudd la. guddi lu gudd la kon nag guddaayam boobu bu ko gàttal ci ay nelaw ndax nelaw moom boo xasee def rek day mel ni guddaay ba day deñ. loo tax mu ne bëccëg lu set wicc la kon bu ko taqale ki bàkkaar di ko nëxale ki bàkkaar. lu mel ne ndox moo xam ne dafa set wicc mu ami nax-nax bëccëg tamit noonu la mel dafa sell set wicc kon bu ko nëxali ak ki bàkkaar. guddi tamit lu gudd la bu ko gàttal ci ay nelaw. wax jooju mu wax sax nag gaa yu baax yu jiit ya am na ku ko ci waxoon ku ñuy wax Yaxya ibnu Muaz. am na wuute gu tuuti rek waaye maanaam mi benn la. boo demee ci téere bi ñuy wax Lataiful Maarif ca page 327 danga ko ca fekk wala Tanbihul Ghafilin page 38. sëriñ bi ñëwaat ci beneen jataay mu ne man dayya al usula xurimal wusulu. képp koo xam ne ni sànk nga cosaan yi danañ la xañ àgg ci sa borom. sëriñ bi daal di wax ne képp koo xam ne ni danga sàkkoo àgg ci yàlla ci lu dul nga jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo ma sa àgg mukk ci yàlla. te la leen tere àgg ci yàlla mooy sànk cosaan yooyu. cosaan yi mooy nga jaare ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. baneen jataay mu ñëwaat sëriñ bi wax joo xam ne nii cosaan wax ji sëriñ bi waxu ko ndax boo demee ci silkul jawahir fi axbaari sarair page 22 wax na ne wax ji muy bëgg a wax nii al imaamul Xuseyni moo ko wax. yeneen téere yu yàgg yi tamit wax ji am na ci. te la sëriñ bi mu ne ab jullit jaadu na ci moom mu am ñeenti yëf. bu njëkk bi mooy daaba mooy boroom ñeenti tànk lu mel ne fas waruwaay wu bakkane wu lix suñ jamono ji mooy oto. war naa am waruwaay wu lix. ñaareel ba war naa am kër gu yaatu. ñetteel ba war naa am yére yu rafet. ñeenteel ba war naa am làmp bu leer naññi. sëriñ bi ne waruwaay wu lix woowu liñ ci jublu mooy am xel kon aji gëm ji war naa am xel moo xam ci lay xalaate. ñaareel ba muy kër gu yaatu mooy ak muñ mu mën a muñ ndax muñ moo xajoo lépp. ñetteel ba yére yu rafet yooyu nee na mooy kersa
kersa moom day taaral lépp te da nga jomb def lu bon. ñeenteel ba di làmp bu leer mooy xam-xam. xam-xam rek moo la mën a niital nga mën a jaar fi nga war a jaar ci lu dul benn pakk ci lu dul benn njuumte. sëriñ bi nag ci beneen jataay mu ne doom ñaari xeeti doom la. am na lu ñuy wax waladul xal bi doomi xol, am lu ñuy wax waladu sul bi doomi ndigg. nee na liñ naan doomi xol nga xam ne juróo ko dëgg, xaal bi nga amoon muy sa baati nag yu demee noonu nga xam ne suñ boroom moo la ko dénkoon moom moo koy dond. waaye bu dee doomi ndigg nag ñi nga xam yaa ko jural sa bopp bu melut na mu war a mel kooku moom alal ja rek lay jël waaye sa baati moom ñeneen a koy jël. kon nag ka yeewu dëgg mooy nga jéem a fexee nekk doomi ndigg ba pare nekk doomi xol. boobaa da nga dond alal ja ndax yaa war a dond, da nga dond xaal ba ndax nekkoon nga ciy ndigalam di topp mbooram. kon képp koo xam ne nii nit jur na ko kuy mu nekk góor yàlla di nitu yàlla bu génnee àdduna am na ñu war a dond alal ja mooy doom yim jur, am na ñoo xam danañ dond xaal bu baatin ba. sëriñ ñëwaat ci beneen jataay wax ci al unsu billahi muy wéttali ko yàlla. mu ne sëriñ bi ne lii nag ak yeete la aku xamle. mu ne képp koo xam ne nii dangaa jël nit ñi ñuy sa wéttal nga xam da ngay wéttali ko nit ñooñu ñooy dox sa digganteeg yàlla mi boroom nit ñi. day mel ni kiiraay la ñuy nekk sa diggante sa borom. waaye képp koo xam ne dangaa wéttali ko yàlla mi nga xam ne mooy boroom nit ñi, yàlla moomu di boroom nit ñi dana la jox loo xam ne nii doo soxlaal nit ñi. kon loolu beneen yeeta la boo xam tamit sëriñ bi wax na ko ci beneen jataay. ñu jeexale ci lim waxoon ci xeeti muñ. sëriñ bi nee na muñ ñetti xaaj la. muñ gi ngay muñ topp yàlla yi, muñ gi ngay muñ moy yi, muñ gi ngay muñ topp ndigal yi. sëriñ bi nee na muñ gi ngay muñ topp yàlla yi liñ ci jublu mooy nga sax ci gëm yàlla ak la ci aju lépp. sax ci lislaam mooy di ko jëfe ci say cër li nga xam ne lislaam moo ko waral. ñetteel ba nga koy def te jëmmi yàlla tax muy al ihsaan. nga boole ca nag li yàlla waral nga xam ne boo ko defee am tiyaaba boo ko bàyyee am bàkkaar nga di ko def. li nga xam ne dañ koo sopp boo ko defee am tiyaaba boo ko bàyyee doo am bàkkaar nga di ko def. ñetteel ba mooy li nga xam ne dañ koo daganal nga xam ne def gi ak bañ a def gi amut bàkkaar amut tiyaaba yow nag nga di ko def di ci yéene jaamu yàlla nga cay amaale tiyaaba. kon neen loolu lañ jublu ci muñ ci topp yàlla yi. muñ ci topp yàlla yi mooy nga sax ci liimaan, lislaam, lihsaan boole ca waajib, mandub ak almubaaxu sa muslih comme noonu ñu ko leeral. nee na ñaareel bi muy muñ ci mooy yàlla yi. nee na mooy nga dummóoyu faw nga dummóoyu ak kéefar muy weddi yàlla nga won ko ginnaaw. ak kàccoore mooy jëf yi nga xam ne mooy jëfi lislaam yi nga bañ koo jëf. nga wan ginnaaw tamit ak bokkaale boole ko ngay wan ginnaaw tamit lépp lu araam loo xam ne suñu borom da koo tere nga xam boo ko defee am bàkkaar boo ko bàyyi am tiyaaba nga wan ko ginnaaw. nga wan ginnaaw tamit luñ sib mooy loo xam ne nii boo ko bàyyee am tiyaaba boo ko defee nag doo am bàkkaar nga wan ko ginnaaw. nga wan ginnaaw tamit li naan allahu mooy lépp lu amul njariñ. lépp lu amul njariñ rek loolu laxu la. kon nee na muñ mooy yàlla yi lii lañ ci jublu. ñetteel bi ñuy jeexale mooy muñ ci topp ndigal yi. nee na muñ topp ndigal yi liñ ci jublu nee na mooy ndigal yi bu doonoon ab néeg la, néeg ba nga dugg ca boo xasee dugg doo génnaat te doo geestu. booy dem di dugg doo geestu ndax dara mën na laa fàbbi, boo duggee tamit doo génnaat. boole ko nga teet moytu mbooleem mooy yàlla yi, ñi mooy yàlla tamit ngay daw seeni jataay. loolu tax nax yu yoon ñi nga xam dañoo jàng grammaire sëriñ bi mooy wax ba tey de loolu tax ñu naan asabru ala mooy biñ njëkk a wax muy muñ topp yàlla yi, ak asabru an mooy muñ mooy yàlla yi, ak sabru fii mooy biñ naan muñ ci topp ndigal yi. kon foofu la ñuy jeexale tey muy nekkoon suñ fukkeelu xaaj ak juróom di 15e partie. kon bii di ñëw sëriñ bi dana wax ci
wàllu xam-xam ak xam yàlla buñ ko jeexalee nag ñu ñëw ci fatwa yi mu doon def ci wàllu suubu jëm ci yàlla ak ci wàllu fiq kon ki leen ko doon baax di seen mbokk Baye Dame Mbaye Touba Longhor jërë ngeen jëf